ñoo ngi nuyu waa chaîne bi tey dañ doon def une présentation du système par extraction laser spray ñoo doon def la démonstration ici au niveau du DRDR de Saint-Louis avec monsieur Baldé directeur régional du développement rural. Donc pour la démonstration là, on va disposer d'un fût de 20 litres du système gaine laser spray et de sa vanne. Donc système laser spray, c'est très simple. Le principe, c'est un système d'irrigation par aspersion qui a la capacité de couvrir 8 mètres, dont on va se limiter nous à 6 mètres. Le principe est simple, c'est une gaine de 32 mm au laser à l'usine. Plastique vierge. Léegi suñ ko ubbee donc même fi mu ne nii c'est à 0 barre de pression quasiment. La pression est quasiment nulle parce que defuñu benn dénivelé. Suñu ubbee suñu vanne da ngay gis système bi commencé génnee G bi à gauche et à droite te capacité mën na dem ba 170 litres par heure et par mètre. Donc monsieur Baldé soo amee ay questions ñu mën la gën la leeral liggéey bi. Ok. ñu mu demee. Donc merci du système, en tout cas c'est la première fois que le système en tant que technicien de l'agriculture, mais aussi en tant que formateur au niveau de notre exploitation. Je pense que c'est quelque chose qui est très important. Léegi lu ma doon laajte ça peut couvrir pour un hectare. Il faut à peu près combien de... Qu'est-ce qu'il faut pour un hectare généralement dañuy def rampe principale bi ci digg bi. Ok. À peu près il faut 32 départs. 32 départs boo xam ne day couvrir bu nekk une longueur de 50 mètres pour mën a mottali complètement la surface de 1 hectare. Donc système bi beneen avantage bi tamit mooy du fatt. duñ ko bàyyee mu fatt parce que on a toujours moo ko fermé ici la vanne. ubbi fin de ligne bi. suñu ubbee fin de ligne bi dinañ mën a def ndox mi yëpp ñu drainer ko mu génn. donc sable yeeg éléments yi nga xam ni waaw soo ko ubbee tamit ndox mi day génn rek. c'est la même chose ça day raxas rek bu ko defee on nettoie complètement éléments sable yeeg algues yeeg ñëpp dañ koy nettoyer mu génn. donc c'est ça le système pour tout ça ñi nga xam dañuy ragal système boo xam ne day fatt. day fatt waaw. parce que ñun système Gouta bi ñu amoon fii. dafa doon fatt aussi quoi. d'accord beneen affaire bi tamit mooy culture la boo benn système la boo xam ne mën na adapté culture yëpp. mën na adapté wu culture maraîchage yi kaani yeeg yooyu parce que bi ko soxla ci tàngaay bi. mu nga xam ne da nga bëgg créer benn microclimat. mën nga ko utiliser ci soble surtout gerte carotte produits yu demee noonu yi nga xam ne day lal avec une densité boo xam ne day élevé. yooyu xam ne goutte à goutte pour nga def ko soo ko doon utiliser goutte à goutte da ngay sonn trop ci nombre de gaines yi ngay utiliser donc yooyu tamit ay avantages la ci système bi. Goutteurs yi ñu mel nii est-ce que dina pression bi dina bu xawee dina bari comme ça. avantage bi fii nii mooy ligne bu nekk dafa départ am dafa am vanne. donc même su ma amee moto pompe boo xam ne puissance am barewul mën naa tëj yeneen yi organiser leen tour d'eau fu ma ubbee kii ba mu tooy ma avancé di ubbi ndànk-ndànk noonu chronomètre leen ba nga xam ne day nekk irrigation bu amul. mun na arronger 4 mètres ci 3 mètres ci à gauche et 3 mètres à droite. tout à fait principe bi mooy genn plate la mais dañ ko perce au laser pour nga xam ne ndox mi ak pression bi da koy sànni ak 4 mètres maximum à gauche et à droite muy 8 mètres. mais pour mu leer ñu ni lépp dina tooy dañ koy rapproché def ko tous les 6 mètres ñu tëral benn genn loolu moom mooy beneen avantage bi. ok kon ñu ngi leen di remercier. jërëjëf. jërëjëf.